si mim réew dañ fi nemmeeku ndawu pencum réew di am ñaari liggéey moo xam député maire wala yu ni mel loolee daal jur ab jaaxle ci askan wi bu ñenn ñi jàppee ne dafay gàllankoor seeni liggéey ñeneen ñi di ko rafetlu ku ci mel ni Abdou Aziz Sall. ak chômage bi waaw yoon la député bi mën na am ñaari liggéey parce que bu fekkee député bi ñaari liggéeyam yàqu mën nga nekk maire nekk en même temps député da lay dimbali sax pour nga mën a xeexal sa gox li ñu soxla. bu ñu soxla yenn loi yoo xamante ni dina arranger sa gox da lay dimbal tey ji boo demee assemblée nationale nga gën a mën a xeexal loolu man pour man loolu nekkul loo xamante ni lu garaaw la quoi genre donc warul nekk loo xamante ni war nga mën a yàqal pour man sama xalaat bu gàtt quoi. wuuteeg moom xalaat Babacar jàpp ne fii ci Sénégal benn nit warta am ñaari liggéey ndaxte xëy daf fi manqué. waaw man ci sama gis-gis daa liggéey moom liggéey la rek li nga xam ne ni la fi tegee rek daa am na loo xam ne war na la ak ñun nga xam ne ñun loolu war nañu te nit buñ la fi tegee def la njiit da am nay doxalee mais pas nga bëgg a jël ci ñaari parti yëpp ndax am na ñeneen ñu nekk sa ginnaaw war nga leen a sóoraale quoi mais nga bëgg ne da nga uuf nga ne mën nga uuf quoi te ba pare tegewoo si yoon loolu boobaa askan bi danañ la gis seen bopp. bokk ak moom xalaat John Franky di ko ñaawlu. parce que cumul de fonction moom je suis pas d'accord je suis d'accord avec boo jëlee fonction député wala woo kii benn fonction quoi parce que yaa ngi def cumul de fonction c'est pas bon am nañu yenn lañ jël benn poste boobu mais mu nga jël ko 2 salaires ou bien 3 salaires yaa ngi nekk maire yaa ngi nekk député c'est pas bon je suis pas d'accord avec ça quoi. parce que benn place la mën a occupé soit tu es député soit maire mënu nekk maire mënu nekk député non il faut nga choisir benn kii soit nga nekk maire soit nga député bu bañ xam nga yaa ngi am 2 salaires. salaire boobu au moins keneen yenn la match kii boobu mu traité kii salaire boobu donc xam nga moom laa wax yooyu mu kii bi la foog moo tax baaxul. donte amaguñu ab loi buy tere ndaw pencum réew ñuy boole ñaari liggéey askan wi ñoom ñu ngi koy ñaawlu dem sax bay sàkku ci njiitu réew mi mu dakkal li ni mel.